jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ci ànd beeg ñun ci seen émission STV di télévision Touba Sekhawgui gi ànd ak tam Kayar Info TV ak rajo Niakhène FM ak Touba Production tey ñuy del si waat seen émission développement ñuy dalal Adja Oulimata Seck kenn ku ñu xam ko di responsable politique waaye nekkit jigéen joo xamante ni mi ngi ci zone bu Touba di fi militaire di yëngu ci wàllum politique di yëngu ci wàllum développement tey moom la ñu seet si ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ñi nga xamante ni ñooy di suñu mbokki soxna yi jëm ci wàllum développement ginnaaw bu ñu leen nuyoo jaajëfal leen dañu koy bàyyi rek kàddu gi mu nuyu bokki téléspectateurs yi ñu soog a ñëw ci li nga xamante ni moo di waxtaanee soxna si ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu bokki jullit yi di sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di nuyu itam waa rajo yi bii fi ñëw tey muy Touba Production waa ak Sekhawgui ak maanaam rajo Niakhène nag bépp xam ne rajo bu fi teew tey rek maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu sama bokki jigéen yi nga xam ne tamit ñoom laa bokkal développement ñun femme développement lan muy femme yu am personnalité yi am ngor yi am jom ñu ànd rek ci développement fas yéene rek commencé rek ci benn rek jëm ci junni incha allah. ci kàddu yu nuyoo yu am solo yooyu ginnaaw kàddu yi kon dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi Adja Oulimata Seck mooy tur wi ñu la xamee kañ nga dugg ci li nga xamante ni moo di wàllum politique ba dugg ci développement. soo ma laajee loolu dama ciy sawar man maa ngi dugg ci politique 2008 te président Macky Sall rek moo ma ci tax a dugg nag waaw 2008 laa dugg ci politique ngir président rek ba mu génnee assemblée nationale rek laa génn am itam topp ko moom xamuma woon sax mais man wutuma woon mu xam ma dama daan liggéey rek def ci parti bi. pour moom ma bokk ci ñi ko may ndam. kon daal militant première heure yi ci nga bokk. waaw authentique kay laa doon sa tamit sama alal nag laa boole woon di ko ci def. ginnaaw politique bi kañ nga dugg ci wàllu développement parce que gis nañ ni femme de développement la. waaw développement nag xañ na dama ciy doog a siiw rek waaye yàgg naa ci ndax man dama daan jëndi gerte ci àll bi di ko jox ñii ma dëkkal mën nan maa seede. man jëndoon naa sareetu mbaam ay machine yi segal machine saaf gerte machine yi mbojj sareet bi li taxoon ma jënd ko su ma lebalee jigéen ñi gerte gi buñ ko segalee ma tekki ràkkal ji dem jaayi gaar ba su mu fajaree ma dem ci luuma yi jënd di ñëw séddalewaat leen bu na ma xolli leen ma fay leen ba pare lebalaat leen ko ci kooku loolu laa tàmbali ba doog a egsi fii nag ma àndeek jigéen ñi tim jigéen ñu baax ñi waaw. kan moo la ci doon jàppale. sama bopp. moo woon kenn ay moyens yu wax financier ndax que nag mbir la moo xamante ni pour nga def ko il faut nga am moyen. waaw ba samay fii waaw moyen nag moom awuma ko ndax man yàllaa nekk sama moyen ndax man liggéey rek laa xam musuma tàllal loxo kenn dama daan jënd fii ngàcc laa daan dem sart sama camion xorom dem Mali jaay su ma jaayee jënd café ñëw jaay bu ma jaayee café ga ba pare lii ma jëndee ko ay piis séddale ko balekat yi ci dëkk bi li ci des ma doog a demaat voyage ci loolu nag ci laa nekk. kon da def nga import export bi ci li nga xamante ni moo di wàllum produit sénégalais yi li ci mel ni café gi ak xorom gi ni nga ko waxee. boo yóbboo xorom boo ñëw indi. waaw 2008 ba léegi. nga dugg politique daal di ñëw ci wàllum développement. kañ nga taxawal kuréel gi nga xam ne ci nga ànd ak jigéen ñi. kuréel gi nga xam ne ci laa ànd ak jigéen ñi mais jigéen ñi kuréel bii mooy sama ñaareel am na bu ma commencé woon boo xam ne moom. defe naa ne ñu ngi ci ñetti at wala ñaar boobu mbokku tëg bii ma mujj a tàmbali boobu tamit dama dañuy natt junneeg téeméer bu ñu defee junneeg téeméer ñu dajale téeméer yi fee dajale junni yi fee ma boole junni yi lebal ñooñu bu ñuy fay si ku fay si ñëw teg sa téeméer yaa moom sa téeméer yi tamit ñu social la moom itam ci foofu laa commencé boobu moom ñu ngi si 3 millions fi mu nekk. xam naa ne màggal gi di ñëw incha allah lañ ko bëgg a toj waaw waaye bii nag moom li ko waral moo di man dama dégg jigéen ñi di jàmbat toujours ci Ndeye Saly Diop Dieng ne ñoom daal danoo mënut a gisee ak Ndeye Saly tim di jàmbat ne moom man bëgg naa gisee ak jigéeni Touba waaye kenn wënu leen ko moo ko wax léegi ma ne jigéen ñi léegi pouvoir opposant ñëw leen ñu def panel. bu ñu defee panel ñu dajale ñun ñëpp bu ko defee Ndeye Saly naa ci dugal Ndeye Saly bu ko defee réeróo bi amoon yëpp mën a dañ jigéen ñi d'accord ci loolu ak kenn gàntuwuma ku ma dugal sa panel bi nga ne d'accord naa si lii ma dem ba Dakar fekk dugal naa ci Ndeye Saly lu yàgg nanguta nuyoo nanguta wax ak jigéen ñi mais mi ngi liir
léegi ma dem ba Dakar ma woo doomam ne ko damaa bëgg a ñëw ci sa yaay suba mu ne ma xaaral ma wax ko muy bisu àjjuma doom ji waat na ma sama yaay nee na bu subaa nga ñëw muy Ndey Sali ci suba sa ma dem jël Allo Dakar dem bi ma demee mu recevoir ma wax dëgg yàlla ne ma yéen seen groupe bi dafa neex sax ma ne ko am te ma ne ko mu ne ca xumb ma ne ko waaw ma ne ko damaa bëggoon nga nuyu jigéen ñi ma ne ko Ndey Sali damaa bëggoon nga nuyu jigéen ñi mu ne ma mënumaa nuyoo jigéen ñi ndaxte yéen ñaari panel yi jigéen ñi ma gis fee ñoom laa gis fee est-ce que yéen mënu leen a def groupe yi muy benn ma ne ko groupe yi kat mënu xanaa ñun ka mujj a def ngay wax ndax madame Mbacke mi nga xam ne moo def groupe mosulaa defal groupe defoon naa groupe dugaloon ko ci mu génn dem ànd ak keneen dem ubbil Arona Dia panel ma tax ma tëj panel booba ma ne comme moo la fa nekkal te du ubbil naa la groupe mu génn bëgguma ko indil problème kon naa tëj groupe bi léegi mu ànd ak Arona Dia ñoom ña yàqoon sama panel boobu ma dem fayeeku dem lijjanti ba dugg Fuuta ba xam mbokki Arona Dia ma ne leen ña ngeen àndal ci Touba yi dóorkati marto la wax leen seen jikko yëpp panel booba yàqu léegi nag ba nga xamee ne ba ren ji ma ubbi waat panel bi ma ko ubbee moom mu xam ne jigéen ñi d'accord nañ ci li ma wax mu bëgg a ruute panel ba ndax mu bëggul Ndey Sali ñëw ci dëkk bi di amal nit ñi njariñ moom madame Mbacke mu daal di ruube jël nit ñi ña nekkoon ca panel bee daal di solfee Ndey Sali jaaxle ne man panel bi ñi ma gis fi ñoom laa gis fee ma ne ko madame Mbacke yi ruutale ndax moom mosulaa ubbil panel amut ak jigéen ñi relation daa nit ba ma ubbi panel bee moom mu dugg fa di yàq waaye moom mosulaa ubbi panel ci jubawut ak jigéen ñi Ndey Sali na ma ma ne ko nag dan laa bëgg a sargal mu ne ma loolu dama cee kontaan ma fekk jàppoon nan bis mu ne ma bis boobu dafa jege damay waxtaan ak sama waa ministère ndax bis bi dama koo fonk ma ne ko léegi nag mu ne ma soo ñibbee dinaa la woo mu ne ma booleel panel yi ma ne ko xanaa madame Mbacke may jaxase moom ngay wax ñu boole mu ne ma danaa woo madame Mbacke demal rek dinaa ko woo ma ñibbi si fii toog dégguma ko waxuma dara defu dara ma ne jigéen ñi léegi ka Ndey Sali comme moom moo ne ma woon demal toog dinaa la woo wootewut nan léegi nan leen ko sargal comme que ñun ñoo ko bëgg nan ko sargal ba ma waxee loolu ba daanee ci panel ba la Ndey Sali na pëccet génn mook doomam ñaaña ba mu génnee ma daal di ma woo madame Mbaye ne ko madame Mbaye dañoo bëgg a sargal Ndey Sali Diop Dieng madame Mbaye ak may dégg da ngeen tegee émission bi dina ma dégg nëbbuma ko madame Mbaye ci boppam mu ne ma Oulimata Seck bàyyil ndaje mi ba élection yi jàll muy élection kii jàll locale yi ma ne ko duma ko ba ndaje mi moom xanaa ma faatu mooy tax ma bàyyi ko waaye duma ko bàyyi mu wax ma ne ko duma ko ba mu ne ma autorité yi ngay jox ay lettre kenn du ñëw ma ne ko ku ñëwut yaa xam suñ ñëwut ñun jigéen ñi danañ def suñu ndaje sargal suñu bopp mu ne ma nag Ndey Sali Diop Dieng nee na bu leen ko sargal bëggul ko sargal madame Mbaye ca Mbàkke moo ma ko wax waaw ban te jógee nag jigéen ñi ñëpp ñoo xotti suñuy mbubb paasal suñu bopp waa APR gi ban demee Mbàkke waa APR yi naan ndaje ma bu ca kenn dem nit ñi doon solu di ñëw kuy ñëw ñu ne fommal ndax foofa ay dóorkati marto fa ne bu kenn dem Ndey Sali mu xaar ba keroog bis bi nga xam ne moom la yëf suñu ndaje ma mu jógee Ndakaaru ñëw ci dëkk bi maanaam ay madame Mbacke ñam àndal di ñuy ñaawal ñuy def seeni vidéo di tasaare ci dëkk bi ci panel yi di ñu wan ne Ndey Sali ñëw na ci dëkk bi ci jaawut ci seenam ndaje waaw. loolu sa diggante Ndey Sali dees na ci ñëwaat mais ci wàllu développement gis nañ jigéenu Touba coono bi xëy na daal na leen lu ci ëpp li ñu gis mooy ay xobir xolli gerte wala nekk ci ñaw loolu ndax mun leen ci am yeneen pexe. waaw ci loolu laa commencé ci loolu laay ñëw ci loolu nag ci lan sosee développement bii dégg nga ca loolu noonu ba nañu Ndey Sali def ñu def ndaje moom ñu yéene ñëw lan ñu jox ñu muy 800000 yu teg 10000 yu manqué 100 francs ñu fay ñu mottali ci fekk cotisé woon nañ ay 1000 francs ay 2000 1500 ñu mottali ca 400000 xaalis booba des 410000 yu manqué 100 francs jigéen ñi toog ak ñi ci dëkk bi yëpp ñu cotisé 6000 léegi teg ko ci fi mu ne am nañ 1 million boobu nag ci la ñuy bëgg a def nii commencé suñ développement bii nii xëytal weeru koor baraxlu wi insha allahu rabbi waaw ñun ci foofu la Ndey Sali Diop Dieng moo tax ñun fi ne bu ñu amee milliard tim Ndey Sali lañ koy sante ndax moo ñu xooñañal ba suñu xol jeex ba tax maanaam ñu sos suñu yëf nii ba nar ci avancé nag te du ci man dara waaw. voilà
wax nga ko nee nga bu ngeen amee xaalis ndeysa ngeen ci sant parce que te xaj na xool ñooñal na leen. waaw man ñu fi waaw. waaw ba léegi itam wax na gi sànq te wax naa la ni coono bi. ci ëpp ci jigéenu Touba. ay xolli gerte lañ gis ñu koy def. wala gis ñu sax lu mel ni ay industrie wala ñu jàngal dafa leen ay formation. ndax yow yéen a ngi ci xalaat lu mel ni SEDAF bi xam ne moo fi nekk pour defal ay formation jigéen ñi wàllum cuub wàllum machine ñaw ba ci yeneen pourquoi pas suñu produit yi fi nekk ñu mën ko transformer ak ay unité. waaw xolli gerte moom su ma yeboo sax ne moom bëreetut ndax gerte ci boppam fi nekk moo amut maanaam wàllu formation googu tamit ñoom waa APR gi fi nekk nguur gi fi nekk ñooy def formation yi ca balañ koo def jub ay élection dajale ay groupement ne dañ leen di formé boo xam ne nii dañuy bëgg a wanewu naan jigéen ñaa ngi nii waaw nangam bu ñu formé du am suivi ñetti fan lan ñuy formé groupé jigéen ñi buñ paree amul financement amul suivi amul lenn Dame Diop loolu la ñu defoon dajale dañ ñuy defali formation ndekete suñ image la bëggoon a jaay président Macky Sall. kon daal dañ ñëw pour jariñoo leen exploiter waaw kay formation boo fi gis nag ay warakalal dara du ci dëgg ndax formation saabu eau de Javel ñun dañoo sonn ci saabu eau de Javel rek la ñu jagle jigéeni Touba ca maanaam yeneen procès yu mag yaa ngi fi ñun buñ ñu defalee mbay ñu bay buñ ñu defalee sàmm mën nañoo sàmm buñ ñu defalee maanaam élevage ginaar wala yarum jën élevage say buñ la ko doon defal maanaam 20 ginaar ak juróom lañ lay jox ci groupement ay téeméeri jigéen nga jox leen 20 ginaar ak juróom saabu eau de Javel fi ne buñ ko defalee xamuñu fu ñu koy jaayee tey jii buñ ñu defaloon ay formation maanaam saabu eau de Javel war nañoo defal sax maanaam ñu mën a génn sax jaayi ko waaw wala ay cereek ay karaw yii ñu mën ñoo waaye ñoom fi ne nii dañoo tànn ña leen saf ci dëkk bi lijjanti leen ban mën a dem France jaayi ñi ci des nag ñu def leen maanaam yatu xeexukaay rek bu ñu bëggee mbooloo daja leen filmer ne ma président Macky Sall ñii jigéen ñaa ngi nii nangam la ñuy dóor ca kaw duñ ko gis xaalis bu ne gaañ lan leen di jox ci formation yi ñoom ñi ñu formé fii waaye jigéen ñu ne 3 téeméer lan lay jox ci formation yi te 3 téeméer yi ñun ñooy cotisé waat bu 1 téeméer ci li ñuy jox togg ci añ aw 2 téeméer a cay des bu moom daal filmé ñu photo ñu jaay suñu image dong la nekkee ak ñun nag fi mu ne moom man wari mata sekk ak ñi ma àndal am nañ seen fulla kenn duñu naxati waaye loolu yéen du ngeen am fulla ji toll nit comme ni nga wax am ngeen seen fulla pour loolu ngeen dakkal ko ndax bu élection ñëwee ñu profité ci jël seen image jaay ko ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ko fi mat nekk wala parti yi nga xamante ni am nañu doole loolu yéen a ko war a xeex ñun de ñoo ngi ci yoon wi xaw ma ñan de waaye man ak ñi ma àndal ban yoon ngeen jaar tey bin jaar nii xanaa nag nekk suñu développement rek kenn dootuñu sars ci kaar ñun moom bu dee ñun moom kaar yi buñ yeboo ñu gaare ji politique c'est mënoo bañ a yëngu ci wàllu politique itam politique timit ku ne sañ ngaa téye sa bopp ba gis fa nga mën a amal ña la toppoon njëriñ mais yéen ñi ànd yëpp benn yéen a bokk fee benn parti wala déedéet bokkuñu benn parti mais ñoo bokk dëkk bi commune Touba ñoo ko bokk te ñun ñëpp a bokk jom kenn ku nekk lu naqari li la naqari moo naqari sa morom ndax ñun dañ ñoo naxa ndax ku nekk dañ laa ndax wëndeel la kenn ñun ñii ñëpp dañoo xamante suñu biir ndaxte kenn ku nekk rek tëgg nañ la mbéj tëgg sa morom léegi nag ñun ñëpp dañoo yeewu nag waaw wax nga ko sànq ci wàllu développement bi ministre bi fi nekk ministre bi yor wàllu jigéen ñi ak gone yi moom moo leen war a jàppale ministère emploi tam am na fi formation itam ku mel ni Dame Diop am na fi SEDAF mi ngi fi yéene ko moom SEDAF moom déggoo ma de SEDAF kay ka fa nekk moom moomu ko waaye nag moom doole la fay jaay moom doole SEDAF jaay bañ gee tax moom mu ma yóbbu police ay yoon 3 yoon yóbbu na ma ko police waaw xanaa nag la fa nekk ma ne ko dama ci am mu ne ma doo ci am la fa nekk moom day xeexee doolee Ndeye Saly fi mu nekk nii SEDAF ba ku ko neexut doo fa am dara boo demee mu naan la bokkoo ci yeeg dangaa yéex a ñëw ak maanaam daal di la suufeel. mais procès yi gouvernement bi joxe bind ngeen comme laaj. waaw procès yi DER bi fi newoon. DER bi am na ci ñoo xam ne lebal nañ leen ay 15 millions. ñoom ñu am branloo fii ci dëkk bi ñu bokk APR ñu tabax ci seen kër ñii ñu lebal leen ay 500000 ñii 1 million ñun nag bi ñu demee ba bindu am na ci ñu bëri ban bindoo madame Mbacke mooma daa bokk ci ña détourné DER ba maanaam ñu def naan ay fukki junni la ñuy leble te fukki junni yi bala nga la koo jox dangaa jënd carte membre 1000 francs ca madame Mbacke 1000 francs yooyu nag ñun leen xamul nu mu koy def. waaw leeruñu ca maanaam tamit dañoo waroon a bàyyi rek ñu am suñu sens comme nit ñi
ndaxte am nañu fi leb 15 millions fayuñu fukki junni yooyu mi ngi ànd ak ay policier ñam yàpp muy dem seen kër di leen fayeeku am na ndaw sum fayeeku ju fi ànd ak policier ban demee doomi ñooñu dañ ko yuuxoo moom ña leb 15 millions man mi Ndeye Saly leble woon fii 7 millions 700 000 am na maanaam Mame Mbaye Niang leble na fi ay 3 millions leble fi ay 5 millions ñii 2 kenn fayut Moustapha Diop leble woon na fi waaw leble woon na fi 1 million kenn fayut waaw ñun nag ñu lebal ñun ñi nga xam ne neen ay waya lan tekkiwun dara ñu lebal ñi 700 000 duñu ci bindu xataa ma ne leen fayu ma waaw lu tax borom millions yi fayuñu waaw yow nga fay rek déedéet dama ne leen buñ borom millions yi fayee ma fay borom millions yi man li ma def ci parti ba ña leb millions yi tëdd ci defuñ ko ci kon nag ñun gannaaw ñun moom tekkiwun dara ba ñuy lebal ay 700 000 fayu ma moo taxoon mu ne ma doo am ca 500 000 yi Ndeye Saly doon leble di maye juróomi junni ya di maye juróom fukki junni ya di fayeku juróom fukki ma ne ko dama ci am mu ne ma doo ci am ndax fayoo woon léegi nag ma topp ko ca mu boolee maag ay goneem ñu di ma xas ma bàyyi gone ya xas ko mu porté ma plainte ba ma porté plainte nag jigéen dëkk bépp jóg ca la daa doog a rikkilee doog maa jox 500 000 yi madame Mbacke nag moom SADAF ga ñun lu fa nit def ñun amun te président Macky Sall su ma déggee SADAF moom lu mu fa def jigéeni Touba jeexal nañ fa ndax ka fa nekk day xeexee doole SADAF ba. mas ngeen a am audience ak président de la République. musta am kenn kilifaam ngi toog fii pour wax ak musta am. nooy politique sa doon ak sa kilifa wala tamit nga wax ak ñi fi toogal pour tamit. dañ koo munta ñoom duñ wut audience de xam nga lu ñuy def seet ña leen saf ñu rocc leen yóbbu pale. nga bind yow. boo bindee ñi duñ la tontu. xam nga ñoom lan lañ ñee di wax ñi leen waa dëkk bi wax kilifa yi fi nekk lan lay wax rek la ñuy gëm kii ya fi man kii yee jàmbaar. Macky Sall kenn ëpp ko information ci réew mi. li fi xew parce que renseignement généraux yaa ngi fi presse baa ngi fi. sorti yi ñuy def ñu koy gis. président de bu ko xamee moom toppatoowuñu moom waaw ñaambaranloo daal ña ngi koy dund. mais responsable bi ko toogal fii est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan ci loolu ci seen jafe-jafe yi xam ne yéen a ko yëngu surtout nag di développé ci wàllu développement bi ngeen yëngu. responsable yi xam nga parti bi bu fekkoon ne dañ naan parti bi kii moo fi jiitu. dañ ko sectoirewul daal. waaw waaye parti bi amul njiit. ñi fi nekk kenn ku nekk dañ naan kër diw ña bokk kër diw kenn ku nekk ña bokk sa kër ñenn ña ngay toppatoo di leen lijjanti xam nga kenn ku nekk yow maanaam sa kër rek ngay lijjanti kon kay ñun duñ mën a toog ak kenn ba di ko wax leen waaw. wax nga sànq ci li nga xamante ni moo di wàllum développement mais jafe-jafe yi ñu ci dund ak itam taxawaay bi xëy na ministre de la femme am na ko ci. yow lan ngeen jotagul a def ginnaaw bi nga jafee yow sa bopp. groupement bi wax nga ni yéen a ngi natt. di leb leen ci seen biir. ba am ngeen sax benn somme. defaat deuxième groupement pour itam di suqali. est-ce que yéen a ngi xalaat ëllëg ci wàllum mbayum noor wàllum càmm gi. ba ci nag yi nga xam ne sax nag yi importé lay doon. ngeen mën ko am fii ci Touba. waaw bu ñu si jàppalee kay bëgg nañ ko waaye ñun bu ñu jàppalewuti defe naa nii ñu jàppoo suñ ko bàyyiwut dinañ ko mën a am sobe yàlla. jaral sax ngeen wut suuf dem ci commune bind ñu may leen suuf pour ngeen mën a bay mbayum noor. waaw ñun kay ñoom ñu ngi raam rek xam nga gone moom balaa jóg taxaw day raam ñun jóg taxaw lañ bëgg fi mu ne incha allah waaw. ci wàllu foo daal ñaata ngeen amagul loo xam ne jàpp nga mën naa def dara ci xaalis. ñun biñ commencé léegi décembre lan commencé le 5 décembre. ca booba sax maanaam fi ne defaguñ benn activité suñ première mi ngi nii di bëgg a doon ci xëyte baraxlu bi waaw maanaam dañoo nattoon xaal bi teg noonu ndax dañu faamoon ay ndog yu fi jaar moo taxoon ñu teg noonu xaalis bi waaye yaakaar naa bu ñu fi yàlla bàyyee moom yàlla baax na daal. ci wàllu mbayum noor bi la ji des ba léegi. xaj na Touba sax la suuf moom dina sori mooy nag bu ñu xoolee fi ci seen wet am na lu ay tool yu mel ni Daaru Rahman am na itam lu xam ne moo jëm ci wàllum yarum den bi wax nga ko wàllum càmm gi yëpp mën naa nekk ci dëkk bi mas ngeen a dem ak ñi nga xam ne di conseil départemental wala tamit ci yor commune bi di waxtaan ñoom de loolu moom defagun ko waaye ñoo ngi koy wàcc xam naa amuñu suuf waaye suñ demoon ci ku baax ki tamit sëñ Mountakha buñ ko yeggee ñu xam ne dañoo bëgg a liggéey xam naa danañu mën a dimbale daal ndax moom it lu baax rek lay def waaw. ci politique tuuti sa problème ak Ndeye Saly coow li bari na naa la fi tamit ni kenn ëpp la promotion ci dëkk bi ci li nga xamante yaa jàmmaarloo ak Ndeye Saly lan moo dox seen diggante dëgg-dëgg. waaw Ndeye Saly ndax sama diggante moom dëgg-dëgg man Ndeye Saly sama xarit la daf may defal sama xarit la woon de Ndeye Saly pelantuma de madame Mbacke moom ma pelant koo ma laaj Ndeye Saly wala madame Mbacke waaw Ndeye Saly Diop Dieng Ndeye Saly tim li tax mu xàmmee ma dëgg ci yoon mu fi ban ko falee première mu ne Touba laay njëkkee
indi fii ndox ak basang ak ay boisson ak soon bu ne may 200 000 booba tim Ndeye Saly madame Mbacke ko fi indi problème lu fi dal Ndeye Saly rek madame Mbacke la ba mu ñëwee léegi ñu ne nan tasee moom mu am ñu muy rongi di woo di bàyyi ñi ci des madame Mbacke problème bu ko dal ci dëkk bi bu lu fa xam ne ni ñëpp a ko bokk day am ñu muy tànn di leen woo di bàyyi ñi ca des man nag ba ma déggee ñu ne moom mi ngi wootee pour kër Sëñ Touba gi jigéen ñi tasee fa ñam woo may itam damaa sol sama mbubb dem woowuma mais damaa dem ba ma demee saal bi ñu ne ñii dañuy dugg ñu recevoir leen pare ñeneen ñi dugg man ma bañ loolu man leen man damay dugg léegi ñu ne nan génn saal bi daa xat nan dem kër Sëñ Touba ga ca jumaa ja léegi mu xam ne damay dem ma génn daal di jël taxi jiitu leen fa ba ma demee ma toog ca saal ba nga xam ne fa la ñuy jëm si mu daal ne yunnu ba gis ma moom madame Mbacke daal ne nan dem ca ba ca des maytum fu ñu jëm ma topp leen muy def noona ba xam ne jant baa ngi so Ndeye Saly ne damay dem ndax daa guddi ma ne jigéen ñi yuuxoo leen ko ca la ma Ndeye Saly xàmmee ma ne ko gannaaw nag léegi saal bu nekk madame Mbacke tere ko ba nangu ñu wax ak moom nan ko yuuxoo. yow daal da ngaa dajale saw jigéen rek fu nga bëgg a yuuxoo rek. déedéet maanaam jigéen ñi dañoo bëgg a wax ak moom madame Mbacke lànk waaw léegi Ndeye Saly di lox foofu ne man ñëpp laa yemale ñëw leen ma recevoir leen ca la ma Ndeye Saly xàmmee Ndeye Saly nag wax dëgg yàlla ku baax ci man la daf may defal alalam jigéen ñi nag xaaj bi ci dëkk bi damaa dégg ñuy jàmbat bu ceeb ñëwee duñ te am Ndeye Saly day bindab liste ay bokkam ak yi nitam jox leen da ca des madame Mbacke koy desee di ci jënd baas moom it joxe par ñaari saako loolu ñu bëri di ko jàmbat ma ne leen nag dinaa leen indil Ndeye Saly mu recevoir ñu léegi nag loolu ci boppam la madame Mbacke bañ waaw pour maanaam Ndeye Saly wax ak jigéeni Touba yi rek amal leen njëriñ moom loolu la bañ. léegi ñu jeexal xam naa duñ sa bëgg mais ci wàllu politique gis nañ dem ci élection locale yi seen coow bari na yéen ñaar ba ci ni leen utilisé yéen waa Touba bind leen jële leen fii ronjeen ci kaar yóbbu leen ci yéen communes yi mu mel ni kon yéenay fal sax mairie ci àll bi waaw commune man liste boobu man def nan ma ca mais dama leen ne man lu madame Mbacke nekk du ma ca dem liste bu madame Mbacke bokk du ma ko wote waaw madame Mbacke nag maanaam dafa bokkoon ci liste bi ci dimbalewu liste bi ndax moo doon roñ ay nit du topp guddi Ndeye Saly Diop Dieng am na ca këram gee ñetti fan bu guddee ñuy dugg nit ñi di leen dig saakob ceeb ak 5 litre diw pour ñu wate ji Pekes madame Mbacke maanaam magasin Baye Daam sarse na fay kaar gaaraasu daaru yóbbu ko Pekes loolu ti maa ko yuuxu waa Pekes jël seeni yet taxaw di leen xaar waaw. xam naa ko ñu jeexal rek li nga xamante ni mooy jëm ci politique bi ëllëg sa avenir politique. ginnaaw tam développement yaa ngi ci politique. di sa kanam. waaw li des sama kanam ci politique tamit man daal damaa bëgg lu ma bokk ak ñëpp daal waaw moo taxoon ma ne Ndeye Saly bul ma may man dong defalal ñëpp wala bul ma mayati léegi na li ci sama kanam it maa ngi ñaan yàlla loo xam ne ma am lu ma bokk ak ñëpp daal loolu daal lay ñaan. gis nañ ci 8 mars bi sa fàtte woon nañu ko. nga def organiser benn 8 mars. donte bu demoo woon Dakar. waaye yaa ngi doon wax ni da ngeen yéen ngi sax benn menace ngeen def pour élection yi ñu jëm. muy élection député yi. pour ngeen boycotté liste bu APR. lu tax loolu. waaw may tim liste bii di ñëw. dama ne leen man damay bokk wala su ma bokkut tamit man fu ma mën a amee. fu ma bokkee liggéeyal sama askan ma bokkee fa mais man dootuma liggéeyal koo xam ne nii du amal nit ña njariñ daal. président yebal na ay mercenaires pour ngeen waxtaan ba déggoo ñu digal kenn yi doo d'accord ci loolu am da nga nekk biir APR. monsieur président ñam yebal it dañ doon nëbb di am ñu ñuy woo ñu ñuy bàyyi ba loola yàqu. kenn woowuñu waaw. nga am yaakaar bu la boolewu daal foofu am nga droit dem fa. ah waaw ci liste bii. man kay sama baat ci kaw liste APR bii di ñëw liste député yii suñ ma ci boolewut fu ma dégg rek bu mu leen bett ku ma mën a boole rek ma dem foofu. waaw kàddu gu mujj gi maa ngi sant yàlla di ñaan yàlla tamit suñu ànd bi ak jigéen ñi tamit yàlla yàggal ko ci defal ñu ci ay njariñ te ñëpp fekkee ko kenn bañ a wuute asalaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf soxna Balimata Seck ci kaddu yi waxtaan wi macha allah rafet na xam naa kon la tant que ñuy jeexal rek li nga xamante ni moo di émission bi day jël ñaari réaction ba ñett rek ci li nga xamante ni moo di suñu mbokki soxna yi xëy ni bokk nañ ak ñoom jotaay bi mais ci tënk rek ñoom it ñu indi seen xalaat ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi rawatina wàllum développement ci commune bu Touba. asalaamaaleykum maa ngi nuyu femme développement yi teew fii yëpp man la soxna Fatou Babou ñu gën maa xam ci Naaru Karim ma bokk ci parti bi ñuy wax parti démocratique Sénégal PDS
femme développement nag Adja Walimata Seck woo ñu ci ñu ànd ak moom ci liggéey boobu moo ñu boole liggéey bi ñu ciy liggéey nag mooy ay jigéen ñu am jom jigéen ñi jàmbaar jigéen yoo xam ne si noo boole seen bopp nekk benn bokk nag ci parti bu nekk waaye nag wax dëgg yàlla femme développement moo ñu boole boobu ba léegi ñu ciy liggéey bu am solo ndax ñun ku ñu xam ci développement nga ñu xam ndax ñun koñ ban dëkk di Daaru Xuddoo ci développement rek nay yëngu ànd ak suñu jigéen ci lépp ci développement ànd ak ñoom di leen jàppale ci groupement yi di leen lebal xaalis ñuy liggéey di verser ci loolu lañuy liggéey kon nag tey bu ñu Walimata Seck woowee ci femme développement ñu bokk ci union des académistes mag jigéen ña ci bokk ñëpp ñoo bokk ci fii mën naa cee am lu bari lu ma wax dama ci femme développement laay yëngu kon nag femme développement bi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko yëkkati ci weer bi nga xam ne si mooy weeru projet bi buy xëy ni ko Walimata Seck waxee ñoo ngi ñaan suñu borom jàpp leen ci dimbali ñu ci ba am ci lu kawe suñu njort ba ñun ñëpp ñu ci liggéey ba suñuy sëdd ci liggéey moo tax ñu yëkkati ko di ko ñaan suñu borom eggale ko foofu Walimata nag lim ñu woo dañ ci sawar ndax ñun loolu lañ xam ñun union des académistes ci développement rek nay yëngu. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di sant ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Bintu Ba waaw ñun tamit ci comme ni ko Walimata Seck waxee Fat Baba wax ko rek ñun moom ay jigéen liggéeykat rek liggéey daal moo ñu ñor te wax dëgg yàlla bi ñu àndee Walimata Seck ba léegi tamit même premier développement bi si lañ bokk te boobu ba tey ñu ngi ci mu ngi ñuy financé ñu ngi liggéey ñu ngi ñëw di fay lépp lu ñu am tamit ñoom it dañ ko koy sant rek wax dëgg yàlla même biiti bi ñu ngi sosaat tamit ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dugg ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko alhamdulilah rabil alamin maanaam ci Touba ci dëkk bi ci wàllu développement. ci wàllu développement xanaa ñàkk ay financement yi moom ci la bokk ndax luñ am lépp luñ am rek ñun ñoo ko ñafeel suñu bopp lépp luñ am rek ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp ñun ñooy natt suñuy natt di liggéey di jënd suñuy bagage di ko leble suñu biir ba keroog ba fii mu toll nii mu toll fi ba beneen di sosuwaat waaw wax dëgg yàlla moom ay jigéenu jigéenu liggéeykat daal moom ñoo fi daje. ñu ñaan yàlla suñu borom daal boole ñu ñëpp ñu gën a tàppe xol yi ba ñuy xàccandoo di dóorandoo ba ñu am ci lu kawe suñu njort. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi nga xamante ni si sama naataango yi fi toog ak waa rajo bi nga xamante ni tey ñoo fi ñëw tur bi Anta Sarr la di nuyu tamit Naaru Karim bi nga xamante ni moom laa fi accompagné Walimata Seck ñu ngi koy ziyaare bu baax macha allah jigéen ji man góor liggéey bi am na solo lool ñu ngi ko ci encouragé tamit te xamante ni si moom li mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp looloo tax mu créé li nga xamante ni si femme développement la parce que xam na ni jigéen ñi nga xamante ni dañu nekk si département bi sonn nan parce que ki nga xamante ni amul ki fi nekkal état Walimata Seck kii comment dire Ndeye Saly Diop moom warul am séparation daal ci jigéen ñi parce que état moo ko fi teg te état bu ko fi tegee amul ku bokk ci parti bi amul ku bokk ci parti bale dafa war a yemale égalité te loolu defu ko donc ñi nga xamante ne ñoom bokk nañ ci parti bi sax gis nañ ni mu leen di séparé ak madame Mbacké mi nga xamante ne moo nekk si diggante bi rawatina ñi nga xamante ne bokkuñu si parti bi kenn gisu ci sa bopp le temps que gisuñu ci suñu bopp nag loolu moo waral ñu former suñu développement bi fas yéenee liggéey ba mën cee dimbali suñu bopp dimbali si suñuy njaboot ba ëllëgee loolu gën a continuer gën a law ba leen bëgg lépp ñu am ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Aji Seck la dëkk Touba HLM 2 di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi ci wér ak njabootu sëñ Touba gépp di nuyu ñi ma dendal ñëpp wax dëgg yàlla ak Walimata Seck mais di wax ci kàddu yi nit ñi wax rek ñun daal ay femmes développement la yoo xam ne nii ñi ngi développé suñu bopp ñun yor nañ suñ ñaari natt yoo xam ne ñu ngi koy natt di tegg di dimbali suñu bopp liggéey rek lañ xam waaye nag gisuñu ko ñu jàppale ndaxte ministre de la femme ministre bi ñëpp la comme ni ko ñëpp waxee rek danoo war a dikk jàppale ñu toog waxtaan ak ñun ndax ba amee suñu bis ban ko woo ñëwut teewut it suñu bés di jag na ay jigéen ñi jàmbaar nag lan beddi sànni jigéen ñoo xam ne nii liggéey rek ak jaamu yàlla lan xam lin bàyyi daal mooy daw ci kaw nit ak di la duy kaar di la yóbbul loolu moom ñun pare nañ ci ku nu yëg daal ñu yëg la ku nu yëg ñu teg la tegal liggéey continuer sunu développement ak sunu liggéey ba gis koo xam ne ni nag xam na ne ñooy kan ñu ànd ak moom liggéey loolu daal ci la nekk di ñaanal ñëpp jàmm nag di wax ne nan góorgóorlu rek ca jàppoo suñu borom danañu jàppale ñun ñëpp wax dëgg yàlla ndax ay jàmbaar donc moo fi toog ñëpp ay jàmbaar la ku leen jàpp daal jàpp jàmbaar ku leen bàyyi jàmbaar Walimata Seck mi chaque jour lu mu nekk ña nga ca lu mu nekkuñu ca ndaxte ñoo ko tax a bañ ñëpp
ndax bëgg ñun ñëpp ñu jariñ waaw ndax chaque jour lu mu nekk dañuy woo dikk leen maa ngi ci lii maa ngi ci laa di jàpp ndax développement bu demee ba am suñuy million bi moom mi moo tax suñuy téeméer suñuy ñaari téeméer la dajale ñaari kees lan am ñaari kees ñaari natt fi ne lan am ñaari développement moom lañ yor ci yëpp Oulimata Seck mi moo tax kon nag nañ jàpp bu baax rek maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. di sant Wally Seck ña ngi koy ñaanal mu yàgg fi jàppale jigéen ñi rek nag la fi nekkee ku ànd ak moom daal di jub da nga mën a defante ak moom ndax doo jàppale jigéen ñi nag la fi nekkee maa ngi koy ñaan daal moom aw fanam gudd rek daal laa si am lu may wax. asalaamaaleykum maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di nuyu di siyaare Oulimata Seck mais nag jàmbaari jigéen te xam ne bu nu amal moom ñett ñu mel ni moom Touba defe naa jigéen ñi ne nan avancé ndax moom ci développement rek la yëngu man sax dama doon politique waaye banaa politique ndax développement ndax moom jàmbaari jigéen la te ci moom laay roy ndax danoo ñëw nag théâtre Wirdu bee ma gis ko boobu laa ko gisee ci sunu yu weex yi doon def ma indi ko fa lu mat kaar te ba ma ko waxee matul ñetti fan ma gis mu gëm boppam ba xaalis bi ñu ko doon jox ndeysaan da koo teg ci table bi ñëpp gis ko xam nga loolu gor rek moo koy def man nag ku dëggoo ni moom ku goree ni moom laay wër te gis naa ko waaw man daal moom ñoo ngi ci développement jàppale suñuy jigéen ku nu jàppale daal nu jël ci ay financement ay yokkal na suñuy formation yi dem de fekk na ñuy formation moom ñun moom ñu ngi liggéey moom yor suñuy kees léegi nag ay formation ak mbayum noor mi ñuy joxe ak nag yi niy joxe ak xar yi loolu lañ bëgg ñu nu koy jox ndax ay jàmbaari jigéen lañ ak poulailler ni joxe ci dëkk bi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di am kontaan te mbégte bu baax a baax ci Adja Oulimata Seck macha allah kàddu yi am na solo lool ñu teewal fi nag Suxali Sénégal bu Serigne Fallou Mbacké doon dox ci liste bi ñuy wax coalition Yewwi Askan Wi moom lañ àndal te it moom lañ fi teewal ñun nag yàgg nañ ci politique waaye wax dëgg yàlla te gisuñu ci suñu bopp Oulimata nag bi ñu xamanteek moom ak léegi yàggut ndax nag programme bi mu doon def Mbacké ci la ñu invité woon ñu dem ca biñ demee gis nañ fullaam ak faydaam jomam ak ngoram ak dëggoom ndax lépp lu mu def lu ne da koy génne teg ko ci taabal ji waxtaane ko ñëpp lépp lu dugg dana ko wax nit ñi lépp loo xam ne def na ko ci dana ko leeral lu fa desit mu ne nanga ma ci des te loolu moo bëreetul léegi ci politique bu dee lu jëm ci wàllu état nag moom ñun dafa nekk développement la ñuy def waaye sunu développement nun noo koy defal suñu bopp wax dëgg yàlla état moom xamuñu woon na sax ñi ngi jàppale ay jigéen ci dëkk bi xanaa bi ñu gisee Adja Wally muy kaas di kaasaale ay nit di kaasaale moroomi jigéenam yi ci lañ soog a xam ne ñun état kat am na lu mu doon defal jigéeni Touba waaye nun noonu wax dëgg yàlla nun jigéeni Touba wala man matu sëy côté bu ma féete ñun gisuñu suñu bopp ci état moom ay jigéeni jàmbaar lan nag ñoo ngay liggéey yor suñuy natt yor suñu kees yi ñetti caabi di ca natt di ca leblante di ca jël di liggéey di dellu si waat di am suñu bénéfice di ko dajale ci suñuy kees di dimbali suñu bopp waaye ñun moom kenn dimbaliwuñu Oulimata nag wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom lool ñu ngi koy ñaanal nag li nga xam ne nii mi ngi koy def yàlla na ko ci sama borom yàlla ubbil xéewal ndax jàpp nañ ne bu amee ñëpp am ndax bëriwul naa ku naan bu ma may balaa nga maa may mayal ñëpp wala nga téye sa loxo loolu bëreetul ci politique boo ko ci ne benn doo ko ci ne ñaar man Adja Wally loolu laa ko bëggee am naa ci kontaan ci moom bu baax a baax taan ci mbégte. jërëjëf mbokk yi ginnaaw kaddu yi nga xamante ni ay réaction la yoo xam ne mbokk yi soxna yi toogoon yëkkati nañu ko kon loolu moo doon tëjtal émission bi ñu leen sant di leen gërëm di sant soxna Oulimata Seck ci ak yi waaye sant itam sunu mbokki soxna yi xam ne teewoon nañ fi bàyyikoo nag ci li nga xamante moo di parti yu différent ci li nga xamante moo di biir Touba ñu ñëwoon nag li leen boole rek mooy jëm ci wàllum développement ngir ñuy def ba suqali njaboot gi waaye suqali itam li nga xamante ni mooy li ñuy yëngu ñu ñaan rek kaddu yi fi jib yëpp tàbb ci nopp yoo xam ne du ñu tëx ñu leen di sant bu baax gërëm leen jaajëfal bu baax Cheikh Mbacké Samb ci caméraman bi ak sunu réalisateur bi ñu àndaloon waaye sant ñëpp ñi nga xamante ni teewoon nañu li nga xamante ni moo di jataay bi di leen jox rendez-vous incha allah ci beneen numéro jërë ngeen jëf